ginnaaw ba député bii di Massata Samb ak Mamadou Niang dooree kii di Amy Ndiaye député biir assemblée nationale certificat médical mi di xam ne kat kii dafa wan loon lor te waaye mën na ñàkk ëmb gi looloo tax nag procureur de la république dugg na si mbir yi ba yónnee mandat d'arrêt ñaari député yi nga xam ne kenn tegu leen bët ba mbir yi xewee ba léegi. assemblée nationale nekk ëtt bi nga xam ne fan la ñu war a mën a waxtaanale luy jëmal kanam dëkk ji waaye loolee nag sénégalais yi ba di gisuñu ko moo tax ne ñuy ñaan député yu fa nekk xool leen fa yóbbu moo gën ñuy xeex seen wàllum parti politique. dañu war a delluwaat ci article 61 alinéa 2 de la constitution mu li nga xam ne moom mooy charte réew mi moom moo ne benn député mënuñu ko topp wala ñu koy arrêté wala ñu koy bundu xataal ci loo xam ne nii maanaam daf ko wax wala mu def ko dans l'exercice de ses fonctions. député bu ñu jàpp en flagrant délit wala mu daw bi mu defee njaaxum ba pare mun nañ ko jàpp tëj ko sans l'autorisation du bureau de l'Assemblée nationale. gis nañ ne jamono ji tension politique bi fees na loolu fépp foo ko nat rek yenn spécialistes yi di ñaan président de la république mu xool nu muy amalee waxtaan diggante parti politique yi pour gën a mën a rataxal diggante yi balaa élection 2024 yi di ñëw. ban taxawaay la sunu député yi war a am au niveau de l'Assemblée nationale parce que nag dafa mel ni député yi ma gis nii dañuy topp ils assistent à des mots d'ordre de parti maanaam seen waxu parti la ñuy gën a topp que comportement républicain bi ñu war a am au sein de l'hémicycle. li mën a leeral dóor yi nga xam ne def nañ ko Amy Ndiaye biir assemblée nationale jeexagul ñëpp moom la ñuy waxtaanee waaye opposition bi ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma kii di président assemblée nationale Amadou Mame Diop nga xam ne moo sàkku procureur mu dugg ci mbir yi te jox ko PV boo xam ne dafa teglu dis ci ñaari député yi nga xam ne kenn gisu leen ba léegi. ki nga xam ne moom mooy président de la république celui qui incarne les institutions moom moo waroon a yëkkati ko tuuti li tubaab di wax il doit se lever moom war a yëkkati ko tuuti. convoquer l'ensemble de la classe politique waxtaan ak nit ñi pour que crise bii nga xam ne ni c'est une crise politique qui est beaucoup plus une crise de confiance ñu mën ko dépasser. Vous avez été performant et tous les indicateurs. wane ngeen njàmbaarte gu mat sëkk ci bépp jumtukaay bu nga xam ni mën nañ ko jariñoo natte ko jëf ji nga xam ni def neen ko mu di ak njàmbaarte. wane na ni def ngeen ci lépp lu ngeen man ba daat koy réussir bu baax a baax léegi nag li may sàkku ci yéen mooy ngeen respecté bu baax a baax te nu bi ngeen sol ngeen jox ko gëdd bi mu yelloo bu leen ci mus a def loo xam ne waru leen ko cee def ñu ngi sàkku ci yéen tamit ngeen mànkoo bu baax a baax gëm seen bopp également bu baax a baax daal di àndandoo tamit gëmandoo seen collègue yi ngeen àndal di liggéeyandoo ci lépp loo xam ne yéen a ko bokk di ko def loolu rek mooy secret bi amul benn secret boo xam ne bu leen ko defee mu ngeen ci jëlee réussite lu dul lii bëggoon naa leen a dénk li tamit lii di loi yéen moo leen di protéger jox leen ay droit yoo xam ni da ngeen ko yelloo bu baax a baax nag li ñuy sàkku ci yéen mooy ngeen appliquer réglementation lépp luy yoon ak nu mu war a demee wante tamit ngeen demee ci ak seen xel bañ ci def lenn loo xam ni gëdd la wala lu metti bu leen def dara loo xam ni di ngeen ko war di réccu ginnaaw ba bu leen mës a nangu mukk tamit kenn di dëpp seen xel wala di leen def loo lenn loo xam ne dëppawul ak yoon def leen seen liggéey comme ni ngeen ko war a defee bu leen mës a découragé bu leen mës a dugg ci lenn loo xam ne da leen di tayaloo ci mission yi ngeen war a dox gëm leen seen bopp gëm ni seen liggéey ngeen am ngeen concentré ci bu baax a baax. Exécuter valablement et avec toute la correction régulière les missions qui nous sont assignées. L'entrée de cette société militaire privée qui a plus ou moins entraîné le départ de Barkhane et qui bouscule la mission de maintien de la paix bu baax a baax départ lii di Barkhane et quand cette mooy société gàllankoor militaire tamit bu privée baax a a baax commencé li à di mission des s'installer, Nations Unies j'ai pour alerté maintenir la paix les maanaam Nations doxal jàmm Unies et ci j'ai àdduna alerté bi mon ñu collègue koy wax qui était MINUSMA chef de la société militaire MINUSMA. privée Je bii l'ai nag ba alerté, mu commencé je lui ai daal dit, fi écoutez, installé moi, wu je vis ba une situation yëkkati avec naa cette sama société kàddu wax militaire lu privée. yëglu ka ni Voilà ce qu'elle digal est en naa train ko de sama faire. collègue bi Voilà nekkoon comment chef il de la bouscule le MINUSMA travail wax de la ko mbir mi ni mu MINUSCA demee dont je suis carrément chef. wax naa ko aussi li fi am dëgg société militaire privée bii ni muy doxalee ak ni muy gàllankoore liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy amal jëmale ci Nations Unies ngir mu doxal jàmm fi nga xam ne moo di Mali bind naa ay rapport yu bëree bëri jox ñi nga xam ne moo di waa Nations Unies mu yëgal leen mbir bi li fi am carrément ak gàllankoor yu métti yi nga xam ni société privée bii mi ngi koy teg ci li nga xam ne moo di mission bi ñuy doxal li ci wute kay mooy fi ci Centre Afrique dafa am ay groupe rebelle yi nga xam ne jàppeekul leen comme ay groupe terroriste lañ mais dina ñëw loolu du yàgg dara parce que dëkk bu mel ni Centre Afrique bu am lu moins de 5 millions d'habitants am ay frontières yu compliquées ay frontières yu ci mel ni ñi di waa Cameroun ak yu mel loolu lépp day jur ay jafe-jafe gouvernement yoo xam ne considéré wuñ benn frontière groupe terroriste yi di jaar fi leen neex di dugg ak génn li ma yaakaar daal tamit mooy question yi nga xam ne moo ñëwal wàllum frontière ay question la yoo xam ne dañ ci war a toog waxtaan ci bu baax a baax daa ciy jël ay matuwaay yu mat sëkk. La Grèce avec chiffres, c'est des questions qu'il faut, je pense, bien observer.
match se joue 90 minutes. Effectivement, ab match 90 minutes lay duré ci premier 30 minutes yi am nañ occasion yu am solo gone yi wane seen bopp bu baax a baax ba mën na am benn bii sax wante mujjul antu jàpp naa ni tey dañoo dal ci kaw équipe bu Angleterre bu baax a baax jëm ci duel yi impact physique bi vraiment ñoom anglais yi dañ ci taxawoon bu baax a baax ginnaaw loolu également liñ ci mën a wax mooy li nga xam ni moo di équipe bi amul dara loo xam ne luñ ci toog di ko jéggulu la wala duñ mel ndax def nañ lépp lu ñu waroon def ginnaaw loolu nag li nga xam ni moo di équipe bu Angleterre bi dafa daal di taxaw am positionnement bu baax a baax gën a jokku ci match bi ñoom Angleterre sax ñu bokk ci li nga xam ne moo di 5 équipes yi gën a mag ci àdduna bi donc kenn du naatable leen ni équipe bu mag la ba tax kenn mënul dàq ni moo ñu jiitu ci wàllum football ëppal doole suñu équipe bi wane tamit yaat koy wane bu baax a baax ginnaaw loolu nag bon bi ñu jëlee première bii ci première mi-temps bi metti woon na lool wante dañu gën a rey mooy deuxième bii bi nga xam ni jot nañ ko jël avant ñuy dem ci mi-temps bi ginnaaw loolu aussi bi ñu jógee ci mi-temps bi commencé waat suñ ko lay nekkaat ci match bi wante troisième bi nga xam ne encaissé nañ ko nag dañ daal di gën a daal di tas suñu yaakaar ñu jàpp bu baax a baax que ni match boobu sax jamono boobu moom xam na bu baax que ni mën na nuñ cee génn wante taxul sax gaynde yi bàyyi benn yoon gën nañ continuer gën a gëm seen bopp gën a joxe jàpp ni affaire bi kat mën naa changé wante comme ni ñu ko gisee noonu la résultat bi jeexee ñu daan ñuy éliminer ci coupe du monde 2022. La mentalité de mon équipe, ils n'ont jamais abandonné, ils ont continué à jouer, à essayer d'avancer. njàmbaarte ak xarañte bu ñu wane ci ndorteelu match bile waaye diggante bi Angleterre gañu 3-0 muy tiis bu rëy ci askanu Sénégal ca ëllëg sax défaite bi marqué leen lool waaye teewul ñuy dalal xel yi. di leen féliciter rek te xam ne def nañ li leen war xëy na yàlla mooy maye mooy xañe xëy na peut-être yàlla moo leen xañ mais liñ mën def nañ ko vraiment waaw bisu ñàkk moom bu ñëwee ñàkk rek mooy taxaw. dañu mën gañe ñu parce que football la quoi parce que def na lu man macha allah maanaam daal bu ñu ko sëf kenn bu ñu ko wax bu ñu déclaré benn jour ne football ñu dañ football suñu gorom may Angleterre ndam bon dañ koy sant yàlla bu baax. parce que ñi fi nekk gëm nañ seen bopp waaw defarwaat rek dañuy defarwaat boolewaat xol yi mu doon benn. am na lu manqué équipe bi waaye jàpp taw a bàyyi ci li des suñu kanam. waaw yaakaaroon naa loolu parce que Sadio Mané ay moromam ñoo nekk si équipe bi rek. te nit moom foo mënti nekk rek da ngay gëm sa bopp boo gëmee sa bopp rek li nga bëgg di nga am quoi loolu laa jàpp. yenn supporters yi di bàyyee xel bu baax équipe bu Sénégal daal di dikkaat ci ŋaañ yi ni ŋaañ kii di coach Aliou Cissé. Aliou Cissé 2015 la ñëw si équipe bi 2015 mu dem qualifié Coupe d'Afrique bi 2017 dem quart de finale 2018 mu dem mu qualifié. mu dem 2018 mu dem mondial mu qualifié coupe du monde 2019 mu dem finale coupe d'Afrique 2021 mu qualifié coupe d'Afrique jël ko 2022 mu yóbbuwaat équipe bi coupe du monde mais lan lañ bëgg. waaw nañ ko fi bàyyi mu suivre leen wax dëgg yàlla nag ndax wax dëgg yàlla gënoon na fay metti mu indi ndam li tey gii bu indiwaatoon ndam bi dañ ko fi gën a bàyyi. bu ñàkkee tamit du bés bu ne mu am nag nañ ko fi bàyyi mu suivre leen miinante na xale yi mun na leen conseiller mën na jëflante ak ñoom daal nañ ko fi bàyyi sénégalais nag lii moo ko yàq bu ñàkkee rek ñàkki bu xasee ñàkk rek day daal di xarab te xarab baaxul. ak lu tiis bi rey sénégalais yi fàttewuñu ni équipe bu Sénégal andi na fi Coupe d'Afrique des Nations mu nekkoon ab mbégte bu rëy ci xolu sénégalais yi.